bëgg nekk yonent nubuwa gi rek lañ leen solo mais mission bi ñoom ñoo ko yore kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla na ngeen am wér am kattan am mën-mën dolli leen xam-xam ba li ngeen bëgg a def ci xale yi ngeen def ko mooy jàngalekat yi nekk ci biir daara ji su mën a jàngalekat yi nekk ci biir daara ji nag du ma leen bañ a tudd foog ma tudd leen tudd naa ci Yuusu tudd ci Sadibou Sow tudd ci Moustapha Niang ñu gën koo miin ci Mara bëri na ñoo xam ne xamuñ sax turam tudd ci Cheikh Omar Fall tudd ci suñu mbokk mi di suñu mag di suñu xarit Cheikh Ahmad Tidiane Loom mii toog ñii ñooy jàngalekat yi nekk ci biir daara ji li nekk ci xale yi ñoo ko ci def ñii yor alquran ji di jàngale ñii yor français bi di jàngale te ñoom ñëpp seen résultat mi ngi ñëw ci kanam kon ñooñu mënuñ leen a bañ a sant mais ñooñu duñ équipe bi yor daara ji kese de am na beneen équipe xam ngeen ne daara ji am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne lépp lu la naqari ci xale yi ñoom ñoo koy réglé ka ko jiite di suñu mag di suñu xarit di suñu lépp muy Mortala Ñang lépp loo xam ne luy dox ci daara ji la bu nit ñi xasee nekk ci classe bi moom mooy ki nga xam ne moo toog di ko lijjanti di jàppale xale yi di leen teete def leen ay sët ñi mu def leen ay doom te loolu li may wax ñi xam daara ji xam nañ li ma wax. am na ñeneen daara ji xam ngeen ne am na ñuy toggal xale yii nii xam nga ne togguñ rek di xoolee am na ñu leen di toggal ñuy lekk muy ña nekk ca waañ wa duñ leen bañ a tudd ndax ñoo ko jëf ña ngi leen di sant di leen gërëm xam ngeen ne am nañu ñoo xam ne ñooy fóotal xale yi foog ma tudd leen parce que ñooñu ñooy équipe bi fiy nekk bu ñëpp demee ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay di leen gërëm di sant nag ñi nga xam ne dañu ñëw ci daara ji guddi joxe fi lu xale yi di dundee weer te kenn du ko yëg am na ñu nekk ci jotaay bi dinaa leen tudd ku mel ni alxaaji Góora Fall fan yële ci ginnaaw dama nekk Màkka ci koor gi mu woo ma téléphone woowuma sax moom keneen a ma woo ne ma indi nañ ci daara ji ci ceeb loo xam ne mën nañ cee dund ay weer indi ko fi ci suukar xaw ma kan la ba ilaa yawmin haadaa nekkate moom la muy alxaaji Góora Fall te nag loolu yemu ci de xam ngeen ne daara ji moo ko tabax xam ngeen ne ñun ñii toog di wax mooy ki ñu samp fii xam ngeen ne ay njabootam ñooy bokk ci ñi jàpp ci daara ji suñu ko tuddee moom comme président parent d'élève tudd nañ ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp mu am nag ñoo xam ne dafa am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dafa waxoon ne ummu ayman ummi baada ummi ummu ayman mooy sama yaay ginnaaw sama yaay ji ma jur ummu ayman mooy sama yaay daara ji nag dafa am ay ndeyu daara yoo xam ne ni ummu ayman daan jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ummu ayman daal na génn ay affaire di ko préparel yonent bi su yonent bi génnee muy defar ay lekk di ko préparel su yonent bi yéreem bu tilimee xam ngeen ne ummu ayman moo ko daan fóot xam ngeen ne ummu ayman daana fekk yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay dagg-dagg ummu ayman jël ko ñaw xam ngeen ne ummu ayman daana toggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam ngeen ne ummu ayman bagage jumtukaay yi yonent bi daan utiliser ci biir këram ci biir néegam ummu ayman daana ko toppatoo ummu ayman moomu nag ñun suñu ndey daara yii ñooñu ko remplacer xale yi tilimuñ lépp luñ soxla ci wàllu hygiène ñoom taxaw nañ ci xale yaa ngi set musuma ñëw ci daara ji fekk ñu manqué saabu wala omo wala eau de javel wala kii fóot bañ a tardé te xaw ma kañ laa gëj a fay fóot depuis ñoom ñoo engagé wu ne xale yi ñoo leen di fóotal ñooy joxe lépp lu aju ci wàllu daara ji hygiène bi ñoom ñoo ko engagé ñooñu nag mënuñ leen a bañ a sant ci jotaay bi gërëm leen su ko defee nag ñeneen ñi nga xam ne mooy xale yi nekk ci biir daara ji nga xam ne alquran jàng ko moo leen fi indi waaye biñ ko jàngee ba mokkal ko toog di jàng xam-xam yemuñu ci jàng kese dañoo futteeku di jàppale xale yi gën a ndaw di leen teete di leen changer di leen sax
di leen jàppale bu ñu wàccee ñu leen di sawaat gis nga loolu lu am importance nga nekk magu daara di jàppale xale yi gën a ndaw nga leen di yërëm di leen toppatoo xale yooyu ñu ngi leen di sant di leen gërëm su ko defee nag duñu guddal kàddu yi inspecteur mi muy inspecteur Samba Ami Diaw teewal fi IEF nga xam ne lépp lu ñuy def ci daara ji ñoom ñoo koy ànd du ma yëkkati dara ci lu jëm ci programme daara ji te demuma IEF bañ teg ma ci yoon jox ma document yi nga xam ne ci laa mooy sama feuille de route ci laay tegu pour jaar fi ma bëgg a jaar ñoom ñii laa koy sante rawatina moom mii muy Samba Ami Diaw bi mu ñëwee Tivaouane ñu affecté ko fi bokk naa ci ñu mu njëkk a recevoir ci daara di ma wax defal nii tëralal programme bi sa daara jàppaleel daara ji ci nii del doxalee nii la ñuy doxalee kii aw ma payam maa ngi koy sant ci kanam ñëpp di ko gërëm di sant nag IEF ci boppam démb ci heure bii mi ngi fi ci daara ji woo ma xool résultat xale yi ne ma xale yi résultat yi fii lañ ko jàngee ci daara ji ma ne ko ñi ngi ko jàngee ci Sadibou ak Mara mu ne ma résultat yi ngeen am ci seen biir daara ñun amuñu ko ci école yi kon ñoom seen taxawaay ci ñun jàppale ñu ba loolu ñu man ko ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di sant nag kenn koo xam ne teewu fi waaye mel na teew na fi ngànta tax kenn gisu ko fi muy Amadou Lo lépp loo xam ne lu ñuy lijjanti ci daara ji la amuñu oto waaye otoom day taal def ci gasoil ñu ànd ak moom di ko dox ba mu sotti kooku bu teewul foog ñu gërëm ko ci biir mbooloo mi di gërëm nag quartier bi nga xam ne fi la daara ji nekk muy Tivaouane Wolof quartier bi awma seen fay ndax yéen xam ngeen ne xale daara ndongab daara nga yor ko ci ab quartier ak xale ni mu mënee yàq ak ni mu mënee tooñ ak ni mu mënee dugg ci lu yoonam nekkul ñi nga xam ne ñoo ma séq ñëpp xam naa ne ameel naa leen ak ndax xale yi lépp luñ def man maay responsable bi kon ñi ma dëkkee muy quartier bi bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ci muñ giñ ma muñal ma mën a nekk ci biir quartier bi yore fi ay xale te billaahi wal kitaabi kenn musul a dugg ci biir daara ji wax ma loola naqari ci xale yi musul am kon xam ngeen ne ñi ngi muñ kon ñi ngi sant waa quartier bi bu baax a baax a baax ndax ñoom ñooy ñi ma dëkkal daara ji biñ ko commencé ak léegi ñu ngi bëgg a def ay at ndax ñu ngi ko commencé le 1er septembre 1997 dimanche ci la daara ji commencé ba ilaa yawmina hada kenn musuma fee fekk wax ma lu ko naqari ci moo xam da ngaa dëkkee ci quartier bi wala nga dëkkee feneen ñi nga xam ne ñoo fi jaar mokkalee fi alquran wala ñu wàccee fi alquran Cheikh Omar dina ci ñëw xëy na nag ñun musuñu publicité musuñu def dara ndax yooyu yëpp dañ ko ragal man dama ne équipe bi nañ nekk ci biir di liggéey rek ku ñibbi jariñu loolu mooy suñu objectif nañu nekk ci biir tëju di liggéey waaye ku ñibbi da nga jariñ ndax loolu moo waral tey xale yi nga xam ne génne woon nañ ci daara ji bu yàgg wallahi suñ leen woowoon ne leen dañoo bëgg a dajee tey def lii fii duñ fi xaj waaye lii kañ lañ ko programmé est-ce que du démb ba barki démb xuma en tout cas ci moto semaine ci lañ ne daal nañ def ni ñëpp di def bu année scolaire bi jeexatee ñu woo nit ñi parents d'élèves ñu ñëw teew ñu jël lu mat fukki xale wala juróomi xale rek wane leen préparé nag maa ngi lancé ne président ndayu daara ak président parents d'élèves nañ préparé incha allahu taala fas nañ yéene def conférence l'année prochaine képp kuy ndayu daara na ko yóbbaale te xam ne dañoo fas yéene def conférence di ñëwaat nag ci programme mu daara ji programme bi nii rek lay tëddee képp ku bëgg sa doom jàng alquran mën na ñëw jàng alquran ci biir daara ji ñetti façon programme am na fi kum neex nga ñëw internet nekk ci biir daara ji di fi jàngi alquran en tout cas li xew ba xew mooy insha allahu taala ci ndimbalal yàlla xale bi mu fi indi du def ñeenti at te kaamil bi moom alif lam mim daalika ba minal jinnati wan naas jeexalo
beneen am na koo xam ne dangaa bëgg ñëw ci daara ji yendu fi nga xëy 8h ba 18h nga ñibbi am na fi. am na ñoo xam ne tamit li ñu bëgg mooy xale bi di xëy 8h wàcc 13h gont 3h wàcc 18h am na fi. am na fi koo xam ne boo bëggee jàng alquran kese dem ñibbi am na fi. bu fekkee da nga bëgg jàng alquran ba pare soo paree nga def ak tarbiya al islamiya jàng xam-xamu sharia am na fi. su fekkee da nga bëgg jàng alquran jàng tarbiya al islamiya ba pare jàng baati yi nga xam ne mooy baati tubaab ñu tuddee ko français wala arab ba àgg CM2 am na fi. noonu la daara ji di doxee. am na fi ñu génnee fii ci daara ji dem université. am na ñu génnee fii ci daara ji ñu ngi ci école yi di jàngale ci xukuma bi ci école publique. am na fi ñu génnee ci daara ji di jàngale ci école privée. am na fi ñu génnee ci daara ji yor ay daara. am na ñu fi génnee ci daara ji di jàngale tarbiya al islamiya kese am na fi. fii may wax ak yow ni am na ñu nekk ci daara ji ren ñi ngi def BFEM ñii di def bac. kon loolu moo nekk suñu liggéey waaye nag nekkul luñ mas a génn ci bitti. dañ koy liggéey ci nit ki rek mu dem yoonam loolu moo nekkoon suñu objectif. su ko defee du ma guddal yooyu am na fi ku ko bëgg daara ji insha allahu taala dana tëj tey waaye day ubbi semaine prochaine semaine tabaski bi ba ca topp le 18 képp kuy jàng externat nga xam da ngay yendu wala ngay xëy di jàng si di wàcc 18h daara ji le 18 lay ubbi. bu tëjee tey le 18 lundi 8h ñu ngi ci buntu bi di xaar ñoo bëgg jàng ñoo ñëw jàng si. ñi nga xam ne dañoo internat nga xam ne yàgg nañ fi def fi at daaw ca tabaski ba léegi ñi ngi fi ci biir tëju may nañ leen ñu noppal 25 jours le 28 insha allahu taala la ñu reprendre ñoom ñooy. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a joxe li ci des bëgguma dugg ci demoni jàmbur yi am na ñeneen ñu war a wax leneen li ci des di jéggalu bu baax kàddu yi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi jël kàddu nuyoo yu sell yu dëggu yu matale di ko jëme ci képp koo xamee ne teew na ci jotaay bi di jiital nag ci nuyoo bi sunu mbokk mu baax mi sunu rakk ji Moustapha Niang nga xam ne mooy directeuru école Cheikh Mouhamadul Mansour Sy Assani di ko toftalit ci nuyoo boobu ñi fi nekkal ñëpp ci ay jàngalekat ñu di ko jàppale ci mission bu rëy bi nga xamee ne moom la gàlloo wuutu ci état bu Sénégal te mooy jàngale ak yar ay tuut tànk ci doomi Sénégal di jël nuyoo yi yu sell di ko teg ci kilifa yoo xamee ne teew nañ ci jotaay bi ñenn ñi di parents d'élèves ñenn ñi di ay ndey daara ñenn ñi di ay bëggkatu alquran ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyoo yu sell nuyoo yu dëggu. yaakaar naa samay kàddu mën naa bañ a bari rek mu jëm koo tënk ci ñetti poñ bu njëkk bi mooy mbokk mi di Moustapha Niang dafa nekk collaborateur boo xamee ne collaborateur bu jege la li ñuy tuddee service technique bi yore wàllu njàngale muy inspection te woon def naa fukki at ci inspection bi nekk fi xam naa bu baax kan mooy Moustapha Niang ndax ñi gënoon a ubbeeku ci ñi ma xam ci ay borom daara yi daan ñëw ci ñun inspection di ñu wax lan moo fi am lan ngeen ma mën a yokkal lan ngeen may xalaatal lii laa bëgg a def luy seen xalaat ñëw leen sama école xool na may doxale ñëw leen sama école xool na ma tërale ñëw leen sama école xool ña ma jël ñuy jàngale man mii xam naa ci dara ñëw na ba tàyyi def ko ak man sama bureau ñëw na ba tàyyi ñu waxtaane ko ñëw naa fi yit ba tàyyi kon nag ki fekk service bi ñu sant wàllu jàngale ak wàllu formation muy inspection nga jege ko kooku mooy bëgg na lu baax ndax ñenn ñi du ma ne dañoo bañ lu baax mais dama naan
dañuy jéggi koo xamee ne waroo ko woon a jéggi. xam ngeen ne état bi mënta nekk fu ne waaye dafay jël ay ministère ne leen sant naa leen liggéey ci réew mi. ministères yi mënuñoo nekk ñoom ñëpp ci ab région bu ne waaye dañuy jël li ñu tuddee ay services décentralisés. inspection bu dee ci wàllu njàngale mooy li ñuy tuddee service décentralisé bi ñu indi département bu Tivaouane ñu ne ko nag sëppul ñu école sëppul ñu lycée sëppul ñu CM yi nekk Tivaouane yëpp lépp lu fay baaxal njàngale mi lépp luy tax njàngale mi foofu mucc ayib loo ci mën def ko ci ne nit ñi nag ku ci am soxla ku ci am lu la jaaxal dawal dem foofu. kon képp koo xamee ne yëg nga ne loolu mooy rôlu inspection yi nga ñëw si ñoom mooy da ngaa bëgg lu baax dem fa nga yaakaare ne boo fa demee ñu wax la xalaat bu rafet nga jiisoog ñoom moom nag daf koo nangu. lu ñu yëkkati ne dañ koy defal daara yi bu ma ko yëgalee mu ñëw waaw loolu moom man personnellement dama koy sante waaw ndax dañoo ubbi suñu kanam ba tey ne nit ñi ñun duñu ay yàlla duñu malaaka duñu police duñu gendarmerie seeni mbokk daara lañ waaw man mii jaar naa ci daara yi ñu daan yelwaan sax jaar naa ci kon ñii bu ma leen xoolee sama bopp lay fàttaliku ñeent fukki at ak juróom ci ginnaaw wala lu ko mënuma bañ lu mel nii wala ma leen di xeex ak ñeneen ñi mel ne man kon nag bu ñu gisee mbokk mu mel nii di taxawal lu mel nii daf ñuy dellool ay fàttaliku te dañ naan ñun fañ ñu jaareel ba ñu réussir nañu fexe ba ñuy jaar fa ñoom it réussir waaw ñun sens yi ñu amoon ñii ñoo ñu ëpp sens fuuf waaw ndax boobu adduna bi ni mu ubbeekoo léegi communication yomb melu ko woon noonu boobu da nga daan nekk ak sa sëriñ daara ci ab ruq rek mu ngeen faa nekk juróomi at juróom-benni at dara du fa soppeeku mais léegi expérience yu wuute yi ak doxalin yu wuute yi mooy tax ku ne gis sa moroom doxalin yu wuute wa muy dox di ci am résultat bu baax nga di ci rey sa bopp moom nag mu jege ñu buñ ne am nañ programme autorisation des daara mu ñëw dox ci buñ ne am nañ programme mu jàppale ay daara mu ñëw dugg ci buñ ne am nañ programme mu former ay borom daara mu ñëw dugg ci loolu nag ki koy def mooy koo xam ne bëgg na lu baax bëgg na amélioration bëgg na qualité waaw loolu mooy poñ bu njëkk bi mbokk mi daal yéen parents d'élèves yi yéen ñi dëkk ci quartier bi yéen ñi yëkkati seen doom di ko fi indi xam leen ne da ngeen a am jàngalekat boo xamee ne bu fekkee ne mën nañ ko tuddee noonu mooy jàngalekat bu bëgg a dëppoog jamono la waaw te loolu lañu yàlla wax wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya na la uti yàlla jiital waaye bul fàtte àdduna te ñàkk fàtte àdduna mooy loo ne lii daal day gën a doxal àdduna da koy gën a neexal nga dugal sa loxo fekk xaraamul waaw kon moom ci ñooñ la bokk maa ngi koy seedeel parents d'élèves yëpp. ñaareelu mbir mi mooy qualité ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaanee ñun duñu raay mbaggu kenn waaw inspection moom inspecteurs yi ñu fay formé di leen fa indi di leen fa nommé du Moustapha moo leen fa nommé moo leen fay jëlee moo tax it bu ñu ñëw ci école duñu raay mbagg wala ndiggu ginnaaw borom école ba buñ fa fekkee lu dëng it dañ naan ko lii dëng na waaw man toog naa fii dégg naa ñaari xale yu jàng su ma déggoon ci njàng mi li ñuy jàpp ne mooy njuumte yi nga xamee ne day xajamal aw njàng dama naan ko mën naa ko wax ko waaye dinaa ko wax waaw waaye dégg naa fi xale yu jàng seen làmmiñ ci tudd baati arafu arab yi set na seen làmmiñ ci wormaal régal yi nga xamee ne moo tënk booy jàng alquran set na seen làmmiñ ci tënku ci riwaaye bi ñuy jàngee jub na waaw te loolu nag ku xam bërëb bu ñuy jàngee alxuraan nga fekk ko fa da nga naan qualité am na fa amul njariñ mu nekk xale yu mat ay junni te qualité amu fi waaw yàlla moom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadiis bi ne yow aaxiru zaman li fiy xew mooy jullit yi dañuy bari lool waaye doyee di lool ba mel ne mboobitu taw
amul njariñ maanaam boo jëloon fukki xale daal jàngal leen njàng moo xamee ne mooy njàngum qualité moo gënal lislaam fuuf gënal diine ji fuuf nga yore junni xale waaye njàng moo xamee ni dafa sooxe la moom nag mu ngi veillé ci qualité bi waaw te loolu dañ ko daan waxtaane nee naa dama ko daan wax naan lu mu metti fexeel ba qualité moom nga jëmbat ko ci daara ji ndax day mel ne ab bâtiment booy tabax rek nga lay taayal ko loolu loo ca tegati ëllëg ci ay bâtiment ay tabax ay étage dana ko mën a dékku waaye boo njëkkee nu mu tuddati fondement bu bon léeg-léegi nga dem ba yàgg nga bëgg cee teg lu rëy lu kawe day daanu moom nag mu ngi veillé ci qualité bi maanaam mu ngi veillé ci daara ji am qualité ci njàng mi te wóor na ma ne ni mu ko veillé ci arabe bi ak alxuraan ji noonu la koy veillé ci français bi waaw kon ñu ngi koy sant ci loolu ndax inspection mooy service technique bi nga xamee ne mooy contrôler loolu bis bu ko gisoon mu sooxee dana ne ko yaa ngi ñuy sooxeel am na ndimbal yoo xamee ne léeg-léegi daanañ ko yëkkat di ko indi ci daara yi dañ naan ko est-ce que di nga ko méritooti waaye comme gis nañ ne mu ngi veillé ci qualité kon moom côté boobu ñu ngi ko koy seedeel di ko seedeel képp koo xamee ne parent nga waaw fi may mujjee nag mooy ñaax boo xamee dama koy ni ma koy ñaaxee sama bopp laa koy ñaaxee waajur yi laa koy ñaaxee ñeneen ñi alxuraan de mooy defar nit waaw xam naa ne nag wax jël joo xam ne léeg-léeg nga wax ñu yaakaar ne da ngay mel ne kuy publicité wala da ngay nangam waaye ku màgg daal liñ naan xale bu màggee dana gërëm ay waajuram wala mu xarab leen alxuraan it ku mu jiitu sa dënn ku ñu ko yare soo màggee di nga xarab say waajur wala nga gërëm leen wala di nga gërëm sa sëriñ wala nga xarab waaw ba ñuy jàngaloo ñun dañu daan yelwaani dañ daan tëdd fu metti dama daan ñëw sax sunu kër léeg-léeg bu may xool sama doomu baay ak sama rakk yi ak condition yi mu nekk dama naan daan ñëwee ndax dama naan luñ ma meree man ba yóbbu ma daara ji ñu bàyyi fi ñii waaw boobu xel mu xale ngay xalaate waaye ba ma demee ba nekk mag nag ba tey jii may wax ak yow damay xool samay mbokk ñi ma bokkal ndeeg baay ñi ma bokkal baay ak ay xarit yi ma doon bokkal même koñ bi def nañ loo xamee ne wala ñu ngay dunde noo xamee ne wala mel nañ ñoo xamee ne du ma ne day maa leen gën waaye du ma ne am na njuumte ay rëcc yoo xamee ne bu alxuraan jiitoo sa dënn 95% yàlla mën na la cee musal loolu nag mooy njëriñu alxuraan ko dañuy wax ne waa ji dafa ne sët bi pour jàngal ko alxuraan njëriñe mu ne ko jëlal pañe bi nga xamee ne pañe bi amul ci suuf dara lu koy téye demal ci déeg bee di ma ko rootal mu ne ko maam kii ma la ko rootalee ndox mi du egg si kër gi mu ne ko waa demal rek fekk dafa taq ripp këriñ ñuul kuk bu demee ci dex gi root balaa bu ko yenoo balaa mooy egg si ndox mi yëpp daal di ruusaat mu di ko def ba ci fukkeelu yoon mu ne ko man daal sonn naa fukki yoon yëpp maa ngi def mais ndox mi du egg si mu ne ko waa léegi nag kaay teg pañe bi ñu xool mu xool mu ne ko bi nga koy njëkk yóbbu nu pañe bi meloon mu ne ko daa ñuuloon kukk mu ne ko léegi xool ko mu xool mu set wecc mu ne ko nii la alxuraan di def sa biir bu ci duggee du ci bàyyi tilimaay nit nag li koy gàllankoor li koy tilimal mooy li yàlla wax rek kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun maanaam xomaak day dal xol alxuraan nag mënta dajaloo ak xomaak ci biir xolu nit am na aaya bu mbokk mi jàng sànq mi wax wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura yàlla mooy wax ci alxuraan te moom du weddi boppam booy jàng alxuraan bu dee alxuraan ak sa dënn yàlla nee na may jël ak kiiraay def ko mu nekk sa diggante ak diggante ñi nga xamee ne gëmuñu àllaaxira mu di la protéger loolu nag laa bëggoon a wax ne mooy sunu doom yi sunu rakk yi sunu jarbaat yi ngalawaay ak jamono ni mu tëradee léegi jamono ni mu doyee waar mbon gi niñ ko bëggee tasaare mbon gi niñ bëggee mu lawe nañ fexe ba bu ñuy lot wala bu ñuy xalaat ban protection lañ leen war a defal
alxuraan moom buñ ko desal ginnaaw ndax yàllaa ko wax su ko defee mën nañoo am 1000 chance suñu doom yooyu suñu jarbaat yooyu yàlla musal leen te yàlla mën na ko yàlla def ñu ngi sant mbokk mi baax ci invitation bi ndax yitteem ak farloom tax na ba bu invité inspecteur danaan man naa ñëw man dinaa ñëw waaye inspecteur daf may feddale ne ma ñëw te loolu lu muy tegtale rek mooy jàngalekat boo xamee ne wan na service yi fi nekk ne moom jege naa leen bëgg naa leen loo leen ma mën a xalaatal ci lu baax danaa ko def ba ñoom it dañuy sawar ay xew-xewam ay événement am ay cérémonie am ñu di fa teew wala ñu di fa jël kàddu loolu daal mooy solo li ma bëggoon a wax maa ngi jéggalu ci jeexitul wax ji yal na yàlla fay ñëw ñëpp.